ana ko yaa ngi ci Tektal TV lay wax ma gannaaw ba ma sant yàlla di julli ci baax naan comme dañuy ñëw fii rek di xeex injustice ndax réew boo fi nekkee dafa am looy bañ képp ku dul bañ war nañ nga xoolaat képp ku dul bañ jaam nga man nag président Ousmane Sonko leen laa koy digal passeport diplomatique passeport diplomatique nañ ko nga bàyyi mu dem ndax moom dafa bokk ci réew mi am fi ndey am fi bàyyi di am lu muy bañ moom ci réew mi la bokk ñun ci réew mi lañ bokk Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk kenn mën ko xay ñaar kenn nag dëgg nag dafa mel ne dafa manqué ci réew mi dëgg dafa manqué ndax boo demee bay wax dëgg di làq wala ngay nëpp mën nga bañ wax dëgg ndax ku la la xaq wala kaanam mu waat ci dëgg la ñuy dee dug soxlaw ñu alal kenn dëgg kenn dëgg nag ak injustice nga mën a feex nga xeex ndax Macky Sall dañ ko xeexaloon xeexal ko Abdoulaye Wade xeexal ko Sonko kon nag li may tàggoo mooy lenn la mooy antiwaasone boobu ñu ko def antiwaasone maanaam lañu bëgg ñu yóbbu Ousmane Sonko jox ko passeport diplomatique am mu faju réew mi am jàmm waaye ñëpp bokk ndax réew luy doxal jàmm moo gën lépp man na si jàmm laay wax ku takk samay vocal yóbbu ko yaa xam léegi jàmm laay wax si jàmm laay dox waaw jaajëf